xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. Stratégie politique Ousmane Sonko daan nay accélérer la machine de Pastef. Le leader de Pastef Ousmane Sonko moom mi ci boppam nag mi ngi intensifier li nga xam ni moo di réorganisation bi muy def ci camp politique am bu ñu sukkandikoo ci une bu journal yor bi daan nay xam ne nag daal ci ab conseil national stratégique ak renforcement de la coalition APTE ñu daal di koy amal nag ci ab nouvelle étape boo xam ne nag ngir structurer parti boobee wala sax li nga xam ni moo di dynamique boobee ngir nag daal di consolider l'implantation de la formation sur l'ensemble du territoire et à préparer les prochaines échéances politiques ci loolu nag ba tey daal ñuy xam ne ab réorganisation interne bu ñu doon amal ci démarche boo xam ne nag ñu ngi ko amal ci ab stratégie boo xam ne bu gën a yaatu la ngir mobiliser militants yi ak ñi nga xam ne nag daal ñoo di militantes yi ngir daal di préparer li nga xam ne moo di congrès bu parti boobee waaye tamit daal di remobiliser li nga xam ne nag daal ñoo di structure locale yooyu Ousmane Sonko ci boppam nag daal mi ngi wër ngir daal di gën a renforcer nag discipline bi nga xam ni dañ koy am ci wàllum cohésion bi ci li nga xam ni moo di Pastef objectif bi mu am nag daal moom mi mooy nag daal di taxawal ab appareil politique boo xam ne bu dëgër lay doon boo xam tamit dina mën a taxaw yàgg daal ci loolu nag daal ci li nga xam ne moo di fii di rendez-vous yi nga xam ne war nañ koo amal moo xam muy élection yi ñu jëm ci atum 2027 wala sax ci atum 2029 gaz ciment et économie l'APR conteste Sonko daal di défendre session bu Macky Sall parti alliance pour la république daan ñoom ñi daan nañu réagir ci déclaration yi nga xam ni premier ministre Ousmane Sonko daan na koy amal ci session bi nga xam ne nag daal mooy session des ressources muy session des ressources gazières loolu yi nag daal ba tey ci situation économique bi responsable yi nag daal jàpp nañ ni les critiques formulées contre le régime de Macky Sall loolu nag daal daan nay am ci ab interprétation inexacte maanaam interprétation boo xam ne daal kon nañ ko defee demeewul noonu mu nekk ay faits yoo xam nag daal da leen di fàttali exploitation bu gaz bi nga xam ne nag daal mi ngi représenté ab levier majeur pour li nga xam ne moo di l'avenir énergétique ak li nga xam ni moo di financier bu réewum Sénégal mais nag daal ba tey ñuy wax ni développement am nag daal di appuyé wu ci ay données concrètes et vision industrielle cohérent dans ce contexte APR ci boppam nag daal daan na indi ay précisions ci li nga xam ne moo di projet gazier bi nga xam ne nag mooy yaakaar teraanga daal di affirmer kenn nag daal loolu nekkul loo xam ne dañ koo récupérer par l'État à la suite de renégociation mais qu'il est redevenu disponible après l'entrée d'acteurs comme BP et Cosmos Énergie parti bi ci boppam nag daal daan nañu évoquer ay règles d'appliquer au secteur du ciment et mise en garde contre un climat politique susceptible selon lui d'affaiblir l'investissement et l'activité industrielle accident Cheikh Chérif El Malick Ndiaye ci boobu nag daan nay annoncé ay mesures yoo xam nag yu ferme lay doon ngir stopper li nga xam ne nag daal mooy xew-xew yi nga xam ne day am ci kaw tali bi président de l'Assemblée nationale du Sénégal El Malick Ndiaye daan nay tiir nag li nga xam ne moo di la sonnette d'alarme bi mu jàkk ginnaaw ay accident yu bëree bëri nag yoo xam ne day am ay auto Cheikh Chérif ci boobu nag daal di ci bokk loolu yi day ci passage bi nga xam ne doon na ko amal ci ministère des transports daan nay dénoncé nag daal situation boobu daal di jàpp nag loolu luñ mënta nangu la waaye tamit daal di indiqué que ni autorité yi ci boppam nag daal dinañ jëflante ak ñoom bu baax a baax ngir renforcer sécurité routière bi buñ sukkandikoo ci moom nag daal danger bi ci boppam mi ngi jógee ci modification yi nga xam ne dañ koy amal ci li nga xam ne moo di oto yi ginnaaw bu accès ci réewum Sénégal waaye tamit déplacement des volants pour l'adopter aux normes locales mu nekk nag daal ay transformation yoo xam ne dañ koy réaliser ci lu amul benn garantie technique loolu yi di fragiliser structure du véhicule bi bu baax a baax waaye tamit di augmenter risques yi nga xam ne ab accident risque yi nga xam ne kon nag daal mën naa tax ba oto bi daal di mën a am li nga xam ne moo di accident ci perte humaine yooyu muy génn àdduna doomu aadama yu bari yi nga xam ne dañ koy enregistré responsable parlementaire bi nag daal nay xam ne ni état bi mi ngi préparé ay mesures yoo xam ne yu strict la ngir daal di jeexal pratique yooyu waaye tamit daal di protéger les usagers de la route affaire Pape Cheikh Diallo des nouvelles révélations c'est quoi l'opinion enquête bi nga xam ne moo ñeel mbirum enquêteur bii di Pape Cheikh mbirum animateur bii di Pape Cheikh Diallo daan nay am ab tournant bu bees ginnaaw déclaration de ressortissants camerounais ñu naan ko SF ñu naan koy interpellé par les éléments de la brigade de recherche de Keur Massar bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xam ni Soudan Libération daan na koy xam ne day les suspects ci boppam moom mii daan nay amal ay waxtaan ak animateur bi ci turu ki nga xam ne nag daal ci ab pseudonyme boo xam moom la doon jëfandikoo ci ab plateforme en ligne enquêteurs yi ci boppam nag daal daan nañu appuyer notamment ci déclaration yi génn daal di xóotal enquête yi ci affaire boobee ba tey nag daal ñu daal koy médiatiser lool ci audition moom mii nag daan nay affirmer nag daal da doon jouer ab rôle d'intermédiaire ci ki nga xam ne moo di animateur bi ak ñi nga xam ne ñoo la doon jëflanteel di évoquer nag ab relation personnelle avec
animateur boobee. Interpellation nag daan nay am ginnaaw bi nga xam ne nag daal jamono ji xam nañ ni juróomi nit ñi nga xam ne jàpp nañ leen ci mbirum enquête boobee nag daal ñu bari ci ñoom ñi daan nañu def ay aveu wala sax juróom ci ñoom daan nañu xam ne ni ñoom ñi am nañ ay relation directe ak ki nga xam ni moo di Pape Cheikh Diallo. ba tey trafic de billets noirs dans le Saloum les douaniers ñoom ñi nag daan nañ jàpp lu toll ci woon 1 milliard maanaam daal daan nañu interpellé 3 suspects nangu ci ñoom lu ëpp 1 milliard ci li nga xam ni moo di faux billets. Dans le cadre d'une opération spéciale contre le faux Moyen-Âge, les agents de la situation des douanes de Kaolack daan nañu intercepté samedi après-midi ab important stock de billets noirs fi li nga xam ni moo di Diofior ba tey ci loolu nag daal daan nañ bokk woon 695 coupures noircies $100 et 2931 coupures de 500 € pour un contre-valeur estimé à plus d'1 milliard de francs CFA. Intervention bi nag mi ngi am ginnaaw ab renseignement boo xam daan nañ ko signalé ci ab opération de lavage de billets ñu daal koy organisé woon depuis am réew moo xam ne nag réew mu taxaloo ak Sénégal la waaye nag loolu waroon a déroulé ci li nga xam nag moo di zone bu Île Saloum. Pour piéger les suspects nag daal les douaniers ci boppam daan nañuy taxawal ab dispositif de surveillance et de filature avec l'appui du poste de Kër Moussa. Stratégie boobee nag daal ñu daal di amal daan nañ tax ñu daal di interpellé ñett nit yi nga xam ne nag daal ñoom ñoo yoroon coupure yooyee ginnaaw ba ñu daal di leen placé en garde à vue avant ñu leen di déférer ñoom ñi nag daal kon enquêteurs yi ci boppam ñu ngi topp seen ay enquête jamono ji ñi ngi topp seen ay investigation jamono ji nag daal ngir remonter ñëpp koo xam ni impliqué nga ci réseau bi ñu daal lay jàpp. ba tey ci loolu nag daal ay opération yu bëree bëri yoo xam ne am na ci zone bi nag daal daan lay permis ko ñu daal saisir des billets noirs évalués à des centaines de millions de francs CFA. Face aux rumeurs de sa mort, Netanyahu ci boppam nag daal daan nay tourner les théories du complot en dirigeant dans une vidéo virale. Le premier ministre israélien Benjamin Netanyahu daan nay ironé pour répondre aux rumeurs annonçant sa mort sur les réseaux sociaux. ci ab vidéo bu gàtt bu ñu publié ci X nag daal daan nañ ko gis mu jënd café ci ab pâtisserie près de Jérusalem daal di affiché nag daal ab détente pour tourner en dérision les spéculations circulant en ligne di wax nag daal moom mii di Benjamin Netanyahu dafa génn àdduna moom nag daal daan nañ ñëw ci mbir mi wax ci namm gi namoon café ak yooyu noonu ba xam ne ni déewut waaye ñu bari jàpp nañ ni vidéo boobee intelligence artificielle la dina ci ñëwaat ci beneen vidéo ci leeral ci li nga xam ne jamono ji fa la mbir mi toll. Première dame bii di Marème Faye Sall day moom mii depuis la ca Makka ci weer bi nga xam ne moo di weer Ramadan nag daal daan na fay nekk ngir nag daal di ñaanal ki nga xam ne moo di Macky Sall mu daan accéder ci poste bi nga xam ni moo secrétaire général de l'organisation des Nations Unies comme ni nga xamee nag ñu bari daan nañ koy def di ay leader politique wala ñenn ñoo xam ne sax daan nañ leen di xam moo xam ni ay joueurs ak yu ni mel ñoom ñi ñëpp nag daal di xamal ki nga xam ni moo di xamal ki nga xam ni moo di Macky Sall yéene gi nga xam ne am nañ ko pour mu nekk li nga xam ni moo di secrétaire général bu Nations Unies kon ñoom ñi nag daal ñu bari ci ñoom di ñaanal ki nga xam ni moo di Macky Sall kon mu daal di gagné yooyu lay jongante mu nekk loo xam ni ñu ngi koy waajal moom mi mu war koo xëccoo ak yeneen naataangoom ñu nekk ci Amérique ak ci yeneen dëkk ci àdduna bi waaye Macky Sall mi doon ki nga xam ni kon moom mooy représenté Afrique depuis bu yàgg ba léegi nag ñuy xaar ki nga xam ni moo di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax moom mi dina àddu ci mbir mi ndax dafay jël position ndax dafay jàppale Macky Sall am déet loolu yëpp ñu bari di ci poser ab question dëgg mbir mi naka lay demee di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi ci aimé vidéo bi.